dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. gis nga sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey ku ne yàlla subhanahu wa taala da lay sopp malaaka yi sopp la yonent yi sopp la nit ñu baax ñi sopp la nee nañ sallallahu ala muhammad ku koy liggéey faw suñ borom defal la fathul mubin ci lépp nag fathul mubin ci wërsëg fathul mubin ci xam-xam fathul mubin ci sa digganteeg sa borom ci doxin ba nee nañ ku koy liggéey ku ne suñ borom dan la deful pajum àddina ak pajum aajo alaxira yàlla dina jàppandal say aajo yépp nag moo xam aajo diine la moo xam aajo bu mu mënti doon. la mbokki jullit yi kon tey ñu dikk ak yéen ci njariñu salaatu ala nabi bu gàtt mooy sallallahu ala muhammad muy salaatu boo xam ne nit ki mën na ci jàpp ba am lépp lu mu bëgg àdduna ak alaxira ci vidéo bii nag ñu dikk ci ay lim yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandiku ngir am ci njariñ yooyu kon ñu bàyyi leen ngeen teewlu asalaamaaleykum wa rahmatullah. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën koo njëkk a am. ngir am jaalu wërsëg ak jaaru kaaraange yi ngeen doon xaar gaaw leen contact ñu ne su numéro bii mu 77 101 75 12 waa Darou Salam Vision danañ leen ko defal ci njëg mu yomb. daa ci gis nag sallallahu ala muhammad muy 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett boo dar bu ñeenti yoon te sallallahu ala muhammad moo jàpp urzuq ni ñu taxaw tuuti nag ci sallallahu ala muhammad soo xoolee salaatu boobu ñu ne adadam 368 la ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett soo boolee nafsoom ak ruuxam daf lay jox 382 ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak ñaar kon bokk ci wird baax ndax xuruf yi soo ko wàññee lu yéema ndax fukki xuruf la ak ñeent mu jàpp turu yàlla bu ñëw wahaabu sooy jël nag xaqiqa bu sallallahu ala muhammad daf lay jox 468 ñeenti téeméer ak juróom-ñetti ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ndax dañuy gis ni salla laam gi duñ ko sadd fanweer la beneen laam bu ñu sadd bi ci allahu la nekk fanweer la ak miimu muhammad ñeent fukk la soo ko boolee moo lay jox 468 mooy xaqiqatu sallallahu ala muhammad waxoon nañ ko buñ fii def waxtaanu ixlaas dafa génn ci soortu ixlaas moom sallallahu ala muhammad ndax soo jëlee turu yàlla yi allahu ñaari yoon la ci ñëw te juróom-benn fukk ak juróom-benn boo dar bu ñaari yoon mu jox la téeméer ak fanweer ak ñaar 66 multiplié par 2 132 la lay jox ahadu ñëw ci ñaari yoon muy 13 fukk ak ñett boo dar bu ñaari yoon mu jox la 26 muy ñaar fukk ak juróom-benn lam dikk na ci ñetti yoon muy tur baat yi ñu répété ci biir saar wi te lam 70 la juróom-ñaar fukk boo dar bu ñetti yoon 70 multiplié par 3 daf lay jox 210 muy ñaari téeméer ak fukk soo ko boolee moo lay jox 368 muy ñetti téeméer juróom-benn fukk ak juróom-ñett muy sallallahu ala muhammad gis nga sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey ku ne yàlla subhanahu wa taala da lay sopp malaaka yi sopp la yonent yi sopp la nit ñu baax ñi sopp la kon képp ku koy liggéey te mu wér te nga sellal defin bi képp ku la bañ sañ ngaa jël kaamil kitaabu ni kooku naafeq la ndax ku yàlla bëgg yonent yi bëgg la malaaka yi bëgg la gaa yu baax yi bëgg la ku bon rek moo lay bañ waaw kon sañ ngaa kitaabu ni kooku baaxul nee nañ sallallahu ala muhammad ku koy liggéey faw suñ borom defal la fathul mubin ci lépp nag fathul mubin ci wërsëg fathul mubin ci xam-xam fathul mubin ci sa digganteeg sa borom ci doxin ba
nee nañ ku koy liggéey ku ne suñ borom dan la deful pajum àdduna àddina ak pajum aajo àllaaxira waaw ku koy liggéey ku ne moom sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey yàlla dina jàppandal say aajo yépp nag moo xam aajo diine la moo xam aajo bu mu mënti doon wax nañu it ku koy liggéey moom sallallahu ala muhammad yàlla dina barkeel dundam yépp insha allah dana ko barkeel it ci bépp fànn nee na ku koy liggéey moom sallallahu ala muhammad di nga am ijaaba nee nañ ku koy liggéey di nga am yëkkatiku zahiran wa batinan nee nañ sallallahu ala muhammad ku koy liggéey sun borom dan la defal tedd nga nee nañ ku koy liggéey di nga bokk ci ibadullahi saalihiin yi jaamu yàlla yu sell yooyu nga xamante ni sëriñ bi mi ngi ciy ñaan ci sindi ji waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraat yàlla saalihiin yooyu nee nañ ku koy liggéey sallallahu ala muhammad docteur du gaaw am yoon ci yow ndax wér dan la yomb insha allah nee nañu ku koy liggéey yàlla dan la musal ci ayub ku añaan nee nañ ku koy liggéey di nga mucc it ci bépp noonu sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey yàlla dan la nooyalal xolu mindaafoonam yi ba koo ci jonjoo rek dan la sopp te du xam lu tax mu sopp nee nañ ku koy liggéey it kuy gudd fan lay doon sallallahu ala muhammad ku koy liggéey dina gudd fan lool macha allah nee nañ ki koy liggéey di nga am xam-xam yu nekk ci ay feggu ak xam-xam yu nekkul ci biir feggu ku koy liggéey sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey di nga dem ba doon boromuk xikam moom sallallahu ala muhammad nee nañ ku koy liggéey di nga am wërsëg bu yaatoo yaatu macha allah nee nañ ku koy liggéey di nga am wilaayatu nee nañ ku koy liggéey ilham dan la yomb su doon yonent ñu ni waxyu waaye relation direct diggante jàmbeek boromam ku dul yonent ilham la loolu di nga am nee nañ ku koy liggéey it di nga am mujj gu rafet ndax moom rek xusnul xitaam moom moo jarañ sàkku nee nañ ku koy liggéey ku ni jàkk sa jëmm ji dana gis leeru yàlla bu ciy lar xet nee nañ ku koy liggéey doom boo jur doom bu sell lay doon insha allah nee nañ ku koy liggéey ndimbalal yàlla dana nekk ci say mbir nee nañ ku koy liggéey kenn du la mën a njabar moom sallallahu ala muhammad amul jëmm ju lay mën a njabar nee nañ ku koy liggéey ak nu mu mënti men seetaan ka faw dana mujj ci siraatal mustaqim dana am rushdu mooy jub xocc jub go nga xam ne dëng dootu ci dox aw am yoon nee nañ ku koy liggéey di nga am tawfiq moom moo jarañaan dañuy wax ni nga toog ak nit kenn kii dafa muuma tëx nga wax mu jug di dem te nga am soxla ci moom doo ko woo ba mu dégg te xaw na sore tawfeex bi moo di sa xel su demee ci woo ko rek soxla bi ñëw sa xel rek mu gestu su gestoo da nga koy yëkkati loxo rek def ko ni mu ñëw te loolu tawfeex la sëñ Ablaye Sarr daf ñuy wax ni tawfeex mi ngi mel na ku ñëw ci bitik bu fees dell ak marchandise xeetu marchandise bu nekk mu ngi ci soo bëggee xaalis da ngay wax xaalis soo bëggee suukar da ngay wax suukar soo bëggee lii da ngay wax lii waaye soo nee tawfeex mooy lépp lu nekk ci bitik bi ñu yëkkati jox la ko loolu mooy tawfeex waaye kuy liggéey sallallahu ala muhammad di nga am tawfiq insha allah ku koy liggéey nee nañu dina dox
ci ñaari leer yi day dox ci diggante leeru yàlla subhanahu wa taala yi ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ci ngay baagante nee nañu ku koy liggéey daa ci àgg fu nga xamante ni moom sallallahu ala muhammad ku koy liggéey daa ci àgg fu nga xamante ni ñaari leer yooyu day dem ba jaxasoo ba doon genn leer ci yow ba daa ci naqu gu nga xamante ni doo xàmme doo du la so la ne génne leer bi ci leer bi doo ko mën